man de màggal rek te ku ko bëgg a fanq may la yàlla boo ko fekkee doon màggal gi waaw nun ku kore naa dee ku kore naa wulit dee kon dañuy màggal Macky Sall moo xam màggal gi de moom ne ko borom màggal gi moom daa bëgg ñu màggal ko moom maam nañ ko màggal rek waaw ñu màggal ko daal dina loo gis comme yéen par rapport yéen gars yi comme gars yi nee nañ ñu duglu ndigal te ñu takk suñuy masque waaw nañ dégg liggéey rek takk masque yi te màggal si ko daal waaw te màggal si ko te màggal gi moom lu mënta ñàkk daal moom nañ ko def rek waaw day am daal moom incha allah waaw lii la aluminium waaw Serigne Mor jërëjëf ma ni direction bi daal moom ki ko yor moom moom lañ topp moom waaw ndigal li moom bu jeexee ñu màggal ñu koy màggal bu jeexee kii ko ñu kii ko rek waaw ñun daal moom si mun taxaa lañuy diglu bu dee ñu màggal ko bu dee kii ko waaw ndax moom kii laa ko waaw moom digg ko rek ma ni màggal gi xam nga dafa nekk loo xam ne mënul ñàkk la te dañ koo def borom màggal gi moom moo ñu ko digal ñu koy def santale leen ma sama bis bii am déet comme que dañu ñu santale leen ko bisam bii mu ñu commencé ci giléem ginaar ba ci giléem lu ci waaye am nga def ko ku ci am ba ci tabaski gi sax ku ci waaye am tabaski nga boo ko mënut nga bàyyi ba màggal gi ñëw nga tabaski waat muy bisu màggal gi moom moo gën léegi comme que moom moo santaane loolu nag te ñuy xaar ndigal nag donte nag direction bi moom mooy comme li sëñ Mor mi wax rek sëñ Muntaxa mooy jëwriñ ji moom moo ñu fi toogal sëñ Touba ndigalam nag la ñuy diglu moom nag la ñuy xaar ci ndigal mais bu nee ñu màggal bu nee dañuy màggal gi dañ koy def kenn ku ne sa kër ñu màggal mais mesure barrière yi moom yi ñu ci joxe na ko nit ñi utiliser moom ñu takk masque yi di jëfe ndigal wax dëgg yàlla comme que sëñ bi moo joxe ndigal nañ ñu takk masque yi te joxe ndigal ñun moom li sëñ Fall waxoon rek ñun xamuñu Macky Sall xamuñu keneen sëñ Mountakha lan xam ak sëñ Touba moom rek lañ bëgg lu mu ñu wax ñu def ko lu mu ñu aaya ñu bokk ay murid lan dama ko bëgg ñu ànd ko barke ci yoonu Xadim yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def ànd ko njaboot Sëriñ Tuubaa gépp ak taalibe yi barke ci yoonu Xadim waaw man de li ma ciy wax rek mooy teer bi moom bi amee gëm naa ko ci lépp ñu ci digle maa ngi koy def waaye nag ndax di yaram ñi nga xam ne moom la yaakaar tey ëllëg mu Sëriñ Muntaxa dafa génn aw ñaxam def ci di at ba pare di ci soññee di ci dox ay jéego moo tax man ma gëm ko di dox ci doxinu Sëriñ Muntaxa looloo tax ma gëm ko di dox ci doxinu Sëriñ Muntaxa moo tax ma gëm ko ma wàccee ma duggee suñu kër damay sang bala maa def dara damay raxas ba set di sa omo pare sëriñ bi man ba ma ko jox ko ne doo leen ko jox waaye du ma àgg kër yàlla kenn ma ko def su may ne marché bi damay takk marché su ma duggee pëlis dama koy def su ma dugg ma koy def ndax ndigal moo tax ma dugal ndax hôpital bi bu nekk daa war a am ndigal dama daa am kër gu ma yoroo mu kër si ma dem am suñu sàmm te ñoom dañoo nekk ay roywaay boobu ku nekk war ngaa nekk roywaay màggal gi na man gëm naa ne day am kàttanu yàlla yónni ko suñu Tuubaa feebar bi nag gëm naa ne am na waaye nag am na lu rax ci biir moom li rax ci biir nag moom la kenn xamul li rax ci biir moom waaw li nga wax moo wér parce que boo doon xool màggal gi ci ñi mag ñi ko njëkk a fekk ci cosaan dañoo wax ne màggal gi ku nekk da nga ko daan def fa nga nekk Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke ñëw daal di taxaw ne màggal gi nañ koy màggal see Touba donc ndigal loolu nag ñun moom lañ doon topp waaw parce que Serigne Touba sax waxtoon nañuy màggal si ci dëkk waaye Cheikh Mouhamadul Fadal moo ne ñu ngi màggal si Touba donc ndigal loolu nag ci lañ tënk ba léegi waaw comme bu nee na leen màggal si Touba ñëpp dañ ñëw bu ne kenn ku nekk na nga toog fa nga nekk nga màggale ko dañ koy defee noonu rek waaw di leen sant nag bu baax di leen gërëm di ñaanal seen site bi yàlla suñu borom gis ko te taxaw ko ci barke Serigne Touba ngeen egg fu kaw a seen njort yi parce que ay taalibe ngeen nit ñu amal dëkk bi njëriñ ngeen yal na leen Serigne Touba gis yal nañ leen fekk fépp ci àddina bi ngeen daj àddina bi yal na leen ko suñu borom defal di leen sant bu baax di leen gërëm nag wasalaam amin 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 jërëjëf walla
wallaahi wallaahi amiin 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 macha allah jërëjëf jërëjëfati waay suñu xol seet na jërëjëf. waajal rek xam nga bi nga ñëwee damaa sëggoon waaye bi nga nee ma noo gisee màggal gi coronavirus bi rek laa siggi màggal Sëñ Bamba gi ku ko bëgg a gàllankoor yàlla bu mu la fekk ku ko bëgg a gàllankoor yàlla bu mu la fekk yàlla bu mu la fekk ñun màggal rek lan am ñun waa Kër Sëñ Bamba am ñun may bisam bii tukkeem bu sori bi ci sëri caam bu neex bii amuñu lu may 18 safar ku ko bëgg a gàllankoor yàlla bu mu la fekk lu ñu liggéey itam te defuñu ko ci bisub Sëñ Bamba te nanuñ ko ci bisub Sëñ Bamba bii loolu yàlla buñ ko am barke Sëñ Fall pare naa pour màggal maanaam sama kër bu fa kenn nekkut la ma daan togg duma ko wàññi su ko kenn nekkut ma gaskaam bu sotti ko ci baax a baax mu mel ne màggal jub si na fii ci Touba Mbacké xam ngeen ne benn événement rek la ñu am muy màggal Touba naka nga gisee màggal gi ak coronavirus bi ñëw nii. waaw asalaamaaleykum ñu ngi nuyu mbokki taalibe bi yëpp di leen sant di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ko wér waaw waajtaayu màggal gi ak mbas mi moom ñun da di ne ay murit lañ amul lu dul ndigal mbirum màggal gi ñun ñu ngi koy bàyyi ci sëñ bi mooy suñ kilifa fépp fu mu joxañ rek ñun ña nga wuti foofu ñun daal amuñu ci lenn loo xam ne nii ci suñu dogalu bopp lay doon ñi ngi xaar sëñ Muntaxa rek lépp lu mu wax daal ci màggal gi gëm na ni loolu mooy li gën ci ñun waaw lépp lu mu ci wax nag incha allah ñun noonu lay fay bu baax a baax. naka nga gisee nag màggal Touba ak mbas mi xam nga ne c'est la première fois màggal wala fekk bi ak benn feebar boo xam ne feebar bu méttee métti la lëmbee adduna bi yëpp rawatina fii ci suñu mbir naka nga ko gisee coronavirus ak màggal gi. ah coronavirus ak màggal gi da xanaa nekk lu xaw a yéeme rek loo xamante ni lu doy waar waaw ñu naan màggal gi am ak yooyu yëpp xam naa ne lépp dañ koy bàyyi ci loxoy xalifa gi rek moom mooy dogal te mooy wax loo xamante ni li ñuy jëfe la waaw. kon mu mel ne kon da ngeen a pare rek pour lu sëñ bi joxe ndigal rek ngeen ànd ceeg moom. waaw sëñ bi rek la ñuy déglu lu mu wax la ñuy def lu mu waxul nag duñ ko def wax dëgg yàlla. feebar bi ah mën naa nekk de waaye màggal gi li ma leen mën a xamal nam daa demee moom wax dëgg yàlla moom dina wàññeeku bu baax a baax a baax waaw. waaw di xaar ndigal sëñ Muntaxa rek mu wax ñu jëfe. macha allah xanaa di sant Serigne Mouhamadou Mountakha Bassirou bu baax a baax a baax a baax di wax ni màggal gi moom wax dëgg yàlla ñun ay taalibe rek lañ ba pare wëlbati ko doon ay murit waaw di xaar ndigal yi ci sëñ bi ndigal lu mu ci joxe lu ne rek ànd nañ ak moom waaw fekkee dafa wax na màggal gi dëgg yàlla kenn ku nekk da ngay toog màggale ko ci kër loolu lañ def bu nee na ñëpp nit ñi takk ay masque ñëw ñi takk suñu masque ñëw màggal si ñun daal ay taalibe lañ yoo xam ne ci ndigal rek la ñuy dox waaw lépp lu Sëriñ Muntaxa wax lu ne ànd nañ ci waaw di ko sant it bu baax a baax a baax di ko gërëm tey ñaan yàlla suñu borom yàggal taxawaayam parce que yërmandeem ci jàmm ñi wax dëgg yàlla jiitu na sax suñu judd ñi dëgg yàlla ko am yërmande la ko am tawfeex la waaw màggal gi nag bëri na coow lool ñii ngi naan màggalu Tuubaa gi dana am ñii naan du am ñii naan ñii lay def ñii naan déedéet ñun dañoo tënku ci ndigal tënke ci Sëriñ Muntaxa fii suñu jëwriñ ci suñu bunt Sëriñ Tuubaa lépp lu mu xool ba ne kat nii dañ koy defee rek noonu lañ koy defee bu ñu woon bu màggalu Tuubaa jotee bu kenn def dara sax bu kere ga kenn dootu def dara li mu wax rek la ñuy def waaw di leen sant it boobu noonu lañ koy doxe amun ci benn xalaat lépp daal mi ngi aju ci moom rek mooy xalifa général te ñun moom lañ yaakaar waaw moom bu laajoon suñ jëmm yi sax dañ ko koy jox kon nag màggal gi ñun amul lenn luñ ciy rawaandike lu dul di ko xaar rek fu mu joxoñ rek incha allah foofu lañ jëm ñu leen sant di leen gërëm di rafetlu seen liggéey bi jërë ngeen jëf jërëjëf. ñu lay fay coow li bëri na trop ku nekk ngay wax waaw mais dañuy màggal ak jàmm rek bu soobee yàlla waaw wax ji bëri na trop nag ñu ngi yokk affaire yi quoi
affaire jub sa ñu yokk affaire yëpp xam nga mais bu soobee yàlla dañ màggal quoi ak jàmm sëñ bi lay déglu sëñ moo ñëw Touba di corona sax dañuy ñëw waaw bu nit ñi doon jógee ñëw Touba di corona sax dañuy ñëw ndax sëñ Touba jaral leen ko sëñ Touba jaral leen ko quoi waaw ñun ay feebar yi liggéeyantun ko comprendre nga ñu ngi koy yokk mais dara bu doon ñëw Touba di corona sax gars yi dañuy ñëw ñëpp ay ñëw baax sant sëñ Touba rek waaw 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 ni ma gisee màggal gi moom ñun ay murid lañ te murid tënkoo ci lu ndigal mooy ndigal Serigne Touba ñun murid nañ toog xaar ndigal ki fi toogal Serigne Touba lépp lu wax rek ñu def bu nu woon màggal Touba bu ñu ko def dañ topp ndigal lool te xam ne ndigal moo ñuy jëriñ bu joxe màggal tamit ñun nañ màggal tamit joxe ndigal tamit donte dëkk bi dañ ko jox ay bénéfice rek yi membre tamit ñëpp dañu war a ndigal rek la ñu am ndigal lañu waaye màggal dina am de ñun suñu jëf dañ déglu sëñ bi rek topp ndigalu sëñ loolu moo ñuy jëriñ leen lu def lu def lu loo rek amul ginnaaw ay murid lañ daanaka di ndigal sëñ moom dañ xaar ndigalu sëñ sëñ wax ñu def waaye murid loolu doo nga la ci màggal la neen wax ji bëri yëpp amul solo ñu ginnaaw am na loo xam ne nag mbir yi nañ bàyyi xel bu baax maanaam ñu yàqkat yi moom nañ leen bàyyi xel bu baax a baax fii nañ bëgg lu maanaam sëñ bi wax li ñun ñu def le te loolu tamit yàq la baaxul waaw dañ jëfe ndigal rek moo am solo daal waaw yàgg fi loolu te wér di ñaanal sama sëriñ mu yàgg fi loolu tànn ko wér di wax nag dina xam ne màggal Tuubaa gi moom daal loo xam si ne kenn waru koo fomm waaw ndigal sëñ bi la war a di waaye kenn waru koo fomm keneen koo fomm nag ku lu sëriñ bi nag da ngay faatu waaw ku lu sëriñ bi da nga faatu waaw maa ko wax waaw man maa la ko wax ne ma yàqunu kenn ku lu Seex Muntaxa mu yàgg fi te wér moom moo ci mën a wax ndigal ñu def ko keneen ku jëm foom waat nag ku mën a doon da nga faatu fa yàlla